les mbokk internet yi né yeen ngi ci sen émission pôle éthique batay dañ koy woyal la ci Sénégal live duma la bayyi ci question bu sonko bi ndax bu fi Karim Wade togon dañ koy laaj ñu andi ñu ci tonto li nga xamné moy méthode bu bess biñu fi andi ci walu politique musu fe am indépendance ba légui nan nga gisé li nga xamné mom la sonko def wa ni ma lay wax rek moy sonko day politique comme ñep mo waxna la ko sank neena la mang koy féliciter parce que vraiment ni mu wone ni ma sha Allah rafetna des politiques comme ñep rek donc tamit di xol tamit changement comme ñun ni ñi xexé changement am Sénégal mom lool lay xex donc lool rek la ci wax duma ci sore dal tay sonko bu len wo won ne ngeen ñew and ak mom ci liguey bi ndax di ngeen nangu wa nday ñun moy lima la wax rek ñun on est des karimistes ñun suñu aduna gis ñu lan mo ñuy jaral ñu def comme ñi fi nekkon ñu def non ñun ay jeune lañu ñun ay jeune lañ te on est des karimistes ñun karim lañu jël tek ko muy suñu président te mom lañu bëgg mu nekk suñu président te mom lañuy ñaan ci yalla mu nekk suñu président jité suñu Sénégal te inshallah fofu lañu jëm ak mom te lool moy am inshallah ci carton yalla d'accord dañuy wëyel waxtaan bi rek mais li nga xamné tam mo xew tay bi parti démocratique sénégalais mënuñ ci baña wax parti bi bayina ay yëngu yëngu yeen nga nekk ci parti bobu nan nga gisé yow li xew tay ci PDS wa c'est-à-dire comme li fi xew jamono ji passé bi gëna récent digënté Abdoulaye Wade ak maître Madike Niang té nek na ñom ñaar nek nañ ay nit yo xamné ma sha Allah ay référence lañu won waxuma rek ci parti mais ci walu politique té ci walu amitié ay référence lañu ci ñu jéki jéki am fa ben ben duma né xulo mais ben genre malentendu sen digënté yow nan nga gisé lool ndax amna fi nekkon na fi ben remu wa xam nga rido amul ñak waxtaan mo am parce que xam nga bu nit ñi déggé ngay xam nga yeen ay journalistes ngeen xam nga bo leen déggé dara lu ndaw da ngeen koy yobbu fepp journalistes yi ngeen baal ma nak sama xarit yeen sama xarit ngeen xam nga mais Abdoulaye Wade ak Mandika Nia defal amuñu fi won problème bo xamni askan bi waroon na yëngu wa parce que ku nek xamna Mandika Nia ak Abdoulaye Wade machal met Mandika Nia mang koy nuyu de passage nuyu ñepp ku ne xamna digënté mak président Abdoulaye Wade donc kenn du ci dugg te lu ñaaw du ci am parce que président Abdoulaye Wade xamul lu ñaaw du ko def te ñom ñaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mo leen bolé loolu dama bëgg nit ñi ñu xam ka mu leer seen bop te li leen bolé ñu jappo bokku defé nani ah dara du ko mëna tass ndax ki leen bolé ak afor waye journaliste yi nak jëluñu rek dem créer ben affaire ñew tek bëgg fi andi problème dedet ñun dañu gis ñuy dog di wax Abdoulaye Wade mo bind lettre wax ci ne Madike Nian daf ko wor bokku na ci ay tay bokku na ci ay kangam yo xamna ñuy won ci bir PDS wul won na len mënu nañ sax yor parti bi mais da ko wor mo bind lolu ñu dawal 2 jours wala sax moins de 24 heures mu andi wat lenen encore ne daf ko wax ci coup de colère bim kay wax dafa meron rek motax mu wax ko mais Abdoulaye Wade fu nit ñi di waxe ne ya nga wax sax ne kangam la kenn ko ka weddil kangam la ci politique est-ce que lolu du won stratégie pour wax ne fi plan B du fi am parce que ñam maki ñam Madike Nia affaire de plan B dañ doon jema tek wa ndey xam nga ñun amuñu plan B président Karim Wade moy suñu candidat ñun amuñu plan B ñun discuté wuñu ci plan B ñun réunion wuñu ci plan B plan bi ñu am moy président Karim Wade lolu kenn wéranté wu ci xam nga wax na la sank ni le réro amul ñak waxtaan mo am parce que erreur day am ndax nit ku mer mën nga wax lu ne ku mer li ngay wax do ko tay donc c'est ça mais li ma la mëna wax dal ci gatal moy digënté président Abdoulaye Wade ak maître Mandika Nia pour sa xaju ci pour sa xaju ci kon nak nañ leen ñaanal rek ñom ñaar yalla jappalé leen te yok sutra bi donc gën leen jappalé mais suñu plan dal ñun moy plan A président Karim Wade moy suñu plan A amuñu plan B wa mais est-ce que tamit jotout ngeen jema nek ay républicain ben instant parce que plan A té ñi nga xamné ñoy yor walup yoon né nañ Karim candidature duñ ko valider tay buñ demone ba ngeen tollu fofu nonu né Karim kenn valider candidature est-ce que du ngeen perte ndey
Karim day valider candidature parce que Karim doomu rew mi la mais est-ce que am ngeen ci certitude à 100% mais Karim dañ koy valider Karim day bok lolou kenn mënu ci dara Karim day bok Karim kenn mënu ko trému bok parce que Karim doomu rew bi la fi la bok fi le deuk ta day bok mais lan motax Karim du bok où est le problème ana problème bi parce que xam nga man limay wax rek néna xam nga nit mom bo démé ba tok teud mëno nelaw nga xam ni kat ki nga xam ni kat dama wara bëré ak mom ci arène bi bu mu ñëw daf may daan tourma da ngay tit lool la da ngay tit mais Karim day bëré day bok wa bo né nak da ngay bëré ci arène bi muy président Macky Sall bu né da fay bëré tudu bëré président Karim Wade mënu nek parce que buñ la né bo né mbeur la mbeur nga du yaw yaay tan ki ngay bëré dañ lay bolé ni la ki ngay bëré nit ñi jappalé ko mu daan ta dañ koy jappalé mu daan le problème c'est ça wa mais tay au cas échéant bu démon ba ñu nan tay Karim candidaturam duñ ko valider wa est-ce que du ngeen perte tamat non loolu ñun amuñ ci xel ñaar moto duma ci débat parce que xamul tax moy Karim day bok dañ koy valider Karim day bok ci biir parti démocratique lañu def sénégalais ba tay PDS ciow li dafa bari té tout temps Karim mo koy andi Karim nek na mëna ko wowe élément perturbateur bu parti démocratique sénégalais est-ce que du ngeen xalat wala yeen ak Karim Wade ci bopam ngeen créer sen parti bop Karim créer parti bopam genn PDS non lool nak du suñu xalat wax deug yalla parce que Karim ci ginnaw papam rek lay top Abdoulaye Wade bu né Karim ni ngay def Karim non lay def ñun fofu rek lañuy top ñun fuñu Karim jëmele fa lañu jëm ak mom te bañu ñu ci dara fofu lañu jëm ak mom ba luñu yoon may ba luñu aduna bu may on est prête mais nak nga ne ci parti bi am nañu ant ak Karim ba andi ay ciow wa mais lolu seen problème la lolu man lolu la wax néna lolu seen problème la parce que ñun Karim lañ fi tek Karim moy président Karim moy plan A amuñu plan B kon nak kuko contre ñun on s'en fout non Karim rek lañu lu ñu gëm amna ci ay mu dem na sax ba juro walu transhumance non lañ ko mëna wowe transhumance la ñukoy bañ mais transhumance la ay nit nekkon PDS joggé fa dem né dañu créer sen parti bam neex la né dañu and ak Macky Sall gis nañ ko fi ay kangam ci walu politique yeen nañ nga gisé transhumance bom wa xam nga man numa ko gisé moy xam nga nit boy dugg ci dara day fekk nga dugg xam nga bo ne damay man PDS la nga deug parce que nit ñi ngi politique nit ñoo ngi far ak nit ngir seen bop ngi dala wa bu dala bobu nak jexé bu la nexé da ngay tourner ñi def ñi transhumé yeb dem ci Macky Sall bo sété ba sét man sama gis gis man néna ñom duñu ay nit parce que ñoo fi waxon ndax bo xolé comment il s'appelle Souleymane Néna Ndiaye lan la fi waxon ku transhumé lan nga do gor kon mom du gor ak ñeneen nit ñi ko def ñep parce que bo yaakaare bo démé faral Macky Sall nga nek ci suñu biir ba mu neex la nga dem faral Macky Sall nga yaakaar ni dang ñuy daan wala daf ñuy metti duñu metti parce que ñun dañuy japp ni yow do gor te Karim Wade xalé yi ci bopam ma sha Allah jeune yi ñoo ñew and ak mom ak Macky ak képp ko gis mi ngi jappalé Karim Wade ñun amuñu dara lu ñuy tiit gis ñi transmet yaq lu ñu dara au contraire sen dar lañuy yak ñom ñoy yak sen dar ba tay ji bu ëllëgé tay ji joxañ bañu leen di joxañ du mësa wacc dañ leen koy joxañ ba kérok te defé na ni ñom buñu togué wéet xol sen bop waru ñu won sax nek di dox ñoo waru ñu sax dundu wa dañuy dess ba tay ci bilé waxtaan may fatali rek né mbokk internet Sénégal live né yéna ngi ci sen émission Poule Éthique duñu waxtaan bi li nga xamné modi parrainage mënu cey ñak Karim Wade naka la gissé parrainage wa ma sha Allah min ci sante Yalla bu baax di ci contane parce que ñu ko ci liggéey bu mais ndax la ta ñuy dugg ci liggéey bobu nonu li nga xamné moy loi bi mom nan la gisee loi parrainage wala yeen ngeen gisee loi parrainage mais loi bi ni ko gisee moy ni ko sénégalais yépp gisee ni ko diaspora bi yépp gisee mais ku sañ ta bañ saña nangu ndax ñun li ñu bëgg rek moy egg palé inshallah ci carton yalla ñun lo rek lañu bëgg ñun bëggu ñu lénet wa parrainage bi nak ma sha Allah wa ñun ñi parrainé président Karim Wade ñun mënu ñu tok sa diko wax parce que bu ñu togué diko xamna duñ fi joggé dañ fi def ay ati at mak yow donc c'est ça amuñu dalu ci tit ñun ndey ñun titu ñu
ñun amuñu kon tamal ngeen liggéey bi wa ñun tamal nañ suñu liggéey bu yagg ma sha Allah suñu dal vraiment sore nañ ci bu baaxa baaxa baax ma sha Allah wa sore nañ ci bu baaxa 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 baax yalla bu ñu ci dugg wa amna ci ay chiffre ñu for ci wewu be ne da ngeen wala yeen nga tollu ci 300 000 signatures ndax mën nga confirmer lool wala mën na ko confirmer ma sha Allah bu baax sax wa motam manela rek sante yalla dal ñun dal nañu sante yalla di ñaanal suñu président Karim Wade bi yalla may ko gudd fa la wëggu yaram wa ñun les carimistes on est fiers franchement on est fiers ñun amuñu dara luñu xalaat ñu dañuy teud nelaw franchement ñun duñu teud ba guddi di xalaat wala ñu yew di stressé non on est fiers machallah